assalamualaikum gay ñu dalen dalen nak jamu ñu door xibaar yi bala lolu nak ngeen abonné aimé partager bes cloche bi notification bu ko défé lu dugal ngeen jot ci drama foot info Sadio Mané ak Moussa Niakhaté ñoy dal di solo ni suggu tok ni tay yi nak li ñu sol moy li nga xam dal mom lañu ki di piment dal di dagatel ñu fassiyene ko dal di sol dal di deugmal li nga xam mo di xewowé am ko fi ci Côte d'Ivoire mo may mu ka kan bi légui nak piment mom mo fa dal di jaar ak li dal lañu dal di dagatel dagatel ne équipe bu nek nak solol na la way ñun dal avert bu saf bi dal lañu dal di daggal ñi nak neen rafet na ñi nan len rafetul ay en tout cas lu ci manam dal moy dagat nañ ko ba nepp tay des nako dal di sol ñu sol sunu dal dal dem ci loolu nga xam mom la kaf dal di fassiyene dal di def muy manam ballon d'or bi nga xam war nañ ko dal di sédélé kenn ko dal di xam ci la nga dal di am ci loolu ci mbir mom melé mu na ay nar manam ndagi nar yoyu nak bo xolé manam ki di pamatar sar ak Sadio Mané ña ngay sentu kenn ko na jot ci wala way nak Sadio amon na daw way reñ ni nak xagn na dina dal di gëx joxe place am keneen dal di ci jot buñ ci joggé dal dem ci li nga xam moy golden boy mu nek plus jeune joueur légui nak am nañ ci ñent joueur yo xamna dal ña nga ci lolé nga xam ni modi mbir ma manam ñent joueur Sénégal Lamine Camara nga ci Amara Diouf nga fa am na fa tax ku ni wax Papa Demba Diop ak ñeneen ño xam dal ñangalés di yakar ci lolé nga xam modi mbir ma ni sédalé kenn ko na war ci dal di am ap ci rom ñu joggé ci cër yoy ñuy sédalé dal di dem ci ki nga xam moy Safi Simons nek nak joueur Paris Saint-Germain ñu dal di koy jëlone avalé ko fofé nga xam modi ci RB Leipzig way nak mom mi nak amo dal di xey dal di becc ay cadeaum dal di koy wër ci li nga xam modi table ji dal di wax ni dal fofé mu nek dal wala fofé mu joggé won ci Paris Saint-Germain mbekté dal la fa bayyi won tay mbekté la fay yakar ni fo délo dina ko fa fekk content na dal bu baax ci li nga xam dal maam day am dal fierté bu baax mag mbekté dal ci dénga maama nek gi mu nek joueur Paris Saint-Germain mi nga xam modi Sadio Mané bi nga xam ñango ablé fofé ci RB Leipzig mu fay amal jaloré légui nak ginaaw bi ñi ngi wax sax dina ñew ak bu ñewat lay lu ci mëna am dal mom mi ngi dal di woné fierté am dal jëmé ko ci équipe bobé nga xamné fa la joggé won wala fa lan ko jënd won dal di ko fay jëlé ablé wat ko mom mi di Sadio Mané buñ joggé ci Sadio Mané dañuy dal ci Lionel Messi bi nga xamné barki dé mondial dong lañ ko dal dal jukkal diko sargal joxo li nga xam modi ballon d'or européen bi nga xam mom moko dal di gaddu yobbu ci aw askanam diko fété ak di contane waye nak ki ci contane tay ji dal moy Jérôme Rothier mi dal mom mo dal di genn wané ni mom contaneul ci li nga xam modi ballon d'or bi ni jox dal Messi ndax néna dal bo xolé Erling Haaland mi nga xam ni dal daw def na ak saison ak ñi nga xam ñoo di Man City def na Manchester City saison bu baax duggal fa ay but yu sakkan nek fa meilleur buteur manam woné fa jël fa coupe jël fa lu lay néna jël ligue des champions jël championnat ba jël ba doyal néna dal loolu lepp dal ñu bolé ko doxagn ko dal di koy neub li nga xam modi ballon d'or dal di koy yëkëti duggal jox Messi mi nga xam ni mom néna benn coupe de monde kessé la dal di jël kon loolu dal néna jot nañu dal di xolaat ñi joxe li di ballon d'or bi ñu dal di koy chambalat bu baax xol ni anam ñan ñi joxe li nga xam modi ballon d'or bi yeen anam lañ koy jox ak yeen critère lañ koy joxe neen dal mom mi di serum Rothier mi dal mom neena anam yoy ñukoy joxe ak critère neena ubna bopam tay jaaxal na kon Messi mi nga xam mom lañ jox ballon d'or mom sax ci jëm mom mi di Messi xamna ni mom mérito wul ballon d'or bi kon neena dal ñu jot nañu dal di xolaat wala ñu indi ay ciopte baax ci ni nga xam mom lañ joxe ballon d'or bobu le Arda Güler mi nga xamni dal mom sore wu la coupe solar mom dal do xamale tane ñu ni mom tane na ba dal dina dorat li nga xam modi entraînement am ndax mom kat bo gisee sore wu ta coupe solar moy bu joge tay bu suba mu dal di daanu mom dal loluy dal ubna bop askan wa ubna bop tamit ñi nga xamni wa Real Madrid ndax dañ ko jënde ba legi dal amul ben minute dal bo xam daw nako ci terre bu dal di football ak ñom entraînement dal ci lay dal di jël ay plaisir di daanu ko jog kon dal tay ji wax lañ ñu at defat na retouram ci groupe bi nga xam dal moy groupe bu Real Madrid bi di entraîner ak ñom ñi nga xam dal ñom ñoo dal di nek fofé ci groupe ba mom mi di Arda Güler lool dal mom lañu ci di xibaar dal di xamalé sank ni kon dal lool yi mom bokk na ci li nga xam ne bu ko wa Real Madrid yégué den dal di contane supporter manam bu ko yégué den gëna contane baaxa baax ñu dal di ñëw ci li nga xam moy deuxième journée Ligue 1 bu Sénégal yi Guédio Football Club ak Casasport manam Dakar Sacré Cœur ak Giraffe ki di Jambar FC ak ki di Sonacos Azara so foot ak AS Grooy manam Linguer ak ñi di AS Pekin wu AS Wakam ak Tengej FC mak ñi nga xam ñoo di Monaco ak jamono ngeen balma jamono ak Stade de Mbour ñom ñoo dal di wara jakarlo ci deuxième journée bi nga xamanteni ci mo dal di soxol di Ligue 1 bu Sénégalais ñu bay koy Ligue 1 ba dal dem ci li nga xam modi Ligue 2 mom tamit ñom tamit ñu tollu wat ci sen deuxième journée ki nga xamanteni AS Douane ak Dick ñoo wara dal di jano ki nga xam modi SNFC ak Yoff manam Oslo ak fi de Azel ak ñi Kermadior CSFC ak Amitié Demba Diop
njambur ak aslem ñi li nga xamé ngb ak walidar ño dal di wara jondjo ñom tamé soxal li xam moy ligue 2 bu sénégalais bi lool nak mi ngi dal di am samedi ñu deugmal manam samedi 4 novembre 2023 bi ci la dal di lool di am ay match la yu nexa neex soxal ligue 1 ak ligue 2 bu sénégal bi am bokk yi nak ma wax ngeen diko sétane diko site diko safo diko tutoro te diko partager bu ko défé manam championnat bi dal di mëna am doole sponsor dal di mëna ñëw bu ko défé loolu moy dal di yok football sénégal ca kaw ca kanam mbokk ci ant ngërem ñëlal ba ci kanam ak yeneen xibaar.